بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyooti bu baax a baax te di leen ziyaara di amati mbégte bu baax ci taxawaat ci seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu nga xamee ne dañ ko faral di ko def mu nekk vidéo ngir nit ñi mën cee jariñu comme ni nga xamee ne jiitu woon na ñu def ko ci yenn ci application yu nekk ci biir Microsoft Office lu ci mel ne Microsoft Office 2010 wala Microsoft Word 2010 daa bëgg wax wala Microsoft Office Microsoft Publisher ak PowerPoint ak Excel yooyu yëpp def nañ ko incha allah ngir ni ñoon ci jariñu. tey nag dañuy gisaa beneen nouvelle application boo xamee ne bokkut ak yu nekk ci biir Microsoft Office bii ñu ngi koy woowee li ñu woowee Adobe Audition. Adobe Audition nag benn application la boo xamee ne dañ ci faral di monter son ngir di ci defar son voix bi ak yu ni mel ngir ñu tey ñu fas yéene ànd ak yéen ngir leeral ko ci ginnaaw sakteefu sëriñ alxaaji Mouhamadul Bachir suñuy kilifa ñu fas yéene koo def vidéo waaye rek defal ko vidéo boo xamee ne rek dañ ciy leer laal yi nga xamee ne dañ koy faral di utiliser lu bari ci biir application boobu donte nag détails yi moom duñ ci mën a dugg détail par détail waaye incha allah danañ fexe ba yi ci ëpp solo rek ñu wax la ko bu ko defee nag li ci des moom comme ni ñu koy faral di waxee ci application yëpp rek duñ la mën a wax lépp kel yëpp duñ la ko mën a jox waaye dañ la jox yenn yi bu ko defee yi ci des ci sa góorgóorlu bopp ci lay amee. Adobe Audition moom benn application boo xamee ne boo xoolee moom mook Adobe Audition bi ngeen gis ci ànd ak ay Photoshop ak yooyu ci ñoo xaw a bokk waaye bii mooy Adobe Audition CC S6 mooy mujjee génn moo gën a efficace bu defee bii nag bu dee moom 1,5 bi xaw naa yàgg lool waaye tey bi dañuy leeral bii bu defee bii moom bu ñu ko leeralee incha allah xëy na boo gisee bii da nga ci mën a utiliser say yëf yi nga xam ne moom moo nga ci bëgg a def. Adobe Audition buñ ci cliquer nii dañuy dugal ci biir page bi temps bi moo ñu ko du permettre waaye bu fekkoon dañu ko permettre dañ koy def mu nekk loo xamee ne dañ koy def mu bees nga xamee ne bu ñu ko doon installé nii mel dafay am fii ay mbir yu baree xam ma nekk fii waaye toujours dañuy sélectionné lépp ba mu sélectionné wu ñu daal koy supprimer ci clavier mu daal dañ ñëwaat fii sélectionné yëpp mu daal dañ bu ko defee nag maanaam page bi bu ñu duggee nii lay mel kanam gi nii lay mel bu ko defee fii nii moom la ñu woowee côté bi nga xamee ne mboolem li ngay def ci ay liggéey fii nga koy teg liggéey yi nga xam ne moom nga ko def fii nga koy indi bu ko defee ne ci fii nii moom ci ngay def liggéey yi nga xam ne moom ngay liggéey fii lay nekk mboolem liggéey ngay liggéey bu ko defee nag ci fii ci menu yi fii ci ngay wàññee pause ak enregistré ak yu ni mel bu dee ci kaw fii ay fichier édition affiché moom mooy effet yi nga xamee ne ak yenn mbir outils yi nga xamee ne dañ ko utiliser ci son bi nga xamee ne moom lañ indi ci biir ngir di ko monter bu ñuy monter son fan la jëlee son bi mooy dañuy ñëw ci fi ñuy woowee fichier fii mooy importer un fichier moom it boo ñëwee ci foofu importer un fichier fii dalay yóbbu ci sa biir machine ne la maanaam fichier bii nga bëgg a monter fan la nekk. exemple man son bi mu bëgg a monter mi nekk ci bureau bi ma ne kat xaaral ma dem ba ci bureau ma seet ko fa fekk boo xamoon na tur wi ma ne xaaral ma xool ndax ñaari son la exemple bii ci la bokk mooy bii ñu bind lan xasfu wala ci cliquer boo ci cliquer boo xoolee dala ko insérer bu defee boo xoolee ñëw na moo cliquer ci comme 2 fois nga gis ne indil na ma ko ci kaw page bi nii ñu ko doon waxee léegi moo cliquer nii nga dégg gis ngeen ko mi ngi commencé noonu di dox bu ko defee son bii nag man dama ciy bëgg a am lu ma ci monter ak beneen son boo xamee ne xëy na dafay nekk beneen son boo xamee ne moom la ko war a compléter dama ñëwaat ci importer un fichier bi ma ñëwaat ba ci son boobu exemple Abdou Lahad nekk benn waykat bu xereñ nekk ci dara si Abdou Lahad ma jël son boobu insérer waaye boo insérer fii son bi dalay wan ne la son bi mënoo koo insérer ngir ne xëy na type fichier bi muy nekk dafa dëppoowut ak application bi fii bu boobaa man nan lay faral def man ëpp li may def mooy que ni damay xool tur moo nekk nii moom mooy turu son bi moo nekk nii
damay télécharger li ñuy wooyee format facture yi moo nekk nii moom moo nekk nii comme application bi ngay gis nii boo ko télécharger moom mënees na see convertir ay vidéo ay photo document sans dépend ci li nga bëgg a convertir bu fekkee ne MP4 la man nag li bëgg a convertir ab lan la ab audio mu nekk MP3 mu ñëw ci MP3 bu ko defee daal ñëw ci fii ñu wooyee lan ajouter un fichier wala ba am na beneen méthode boo xam ne mën na ko see insérer mooy lan mooy damay ndawal sama fenêtre bi nga xam ne mooy nekk application bi mu dugg ci MP3 ba mu dugg ci biir ma xool photo bi mooy son bi nga bëgg a defar mu nekk MP3 boo xool ndax dañu ko enregistré woon direct moo tax boo ko dugg defee day lànk ma bës wax téye clic gauche téye ba sur bu téye ma dawal ñëw bu fii daa ko fiy sànni boo sànnee bu ko defee ma dugg ci biiram mu bës ok bu ma bësee ok boo seetloo fi mu toll nii moo nekk nii bu ma bësee démarré nga gis ne mi ngi commencé convertir bu nekk pour mu nekk forme MP3 fi ne boo xoolee nekk nañ forme MP3 boo xoolee fii nii ñu bind lan dossier de destination mooy que ne lépp loo convertir ba pare fan lay nekk boo xoolee mi ngi nekk ci biir fii mi ngi nekk ci biir PC bi ci disque C bi ci fi ñuy woowee FF open bu ñu ñëwee ci biir foofu dañ ko fa gis exemple bu ñu ñëwee ci disque C bi dañuy ñëw ci fii bind xool fi bind moo nekk nii FF open ñu dugg ci boo xoolee son bi lañ mën nañu def léegi pour mu mën a dugg fee boo defee boo xoolee moo nekk nii nga xam ne moom moo nekk nii ci bureau bi bu defee bu ma duggaatee ci sama application boobu ma mën a liggéey léegi dugal muy lànk ma essayé waa dugal wax ndax dana dugg ma ñëwaat ci importer un fichier ñëwaat ci ablaat yooyu benn bi maa ngi ciy bind ablaat P moo nekk nii insérer fi boo xoolee gis nga fi mu toll nii boo xoolee bii pa amul problème bu ma cliquer ci kaw son bi boo xoolee da lay indil son bi nii moo defee nii commencé di wax cooroon xamoon nañ ko commencé di wax nank diw tàngoor wu gét ma posaat léegi fii li nga fi xam mooy lan mooy espace yi nga gis amul lu ci nekk mooy da lay wan na amul wax mooy wax nekku ci mooy que ni espace yi nga xamee ne kii wax diggante yi muy noppi rek moom mooy espace yi nga xam ne moo nekk nii fi ne bu ma defee son bi ngeen diglu xooleen cooroon xamoon nañ ko àggee ci espace boo dafay taxaw diw tàngoor wu géttili xal amul wax gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu yaa ngi gis boo xoolee son bi noonu lay def ba son bi yëpp jeex léegi nag man bu la neexee mën nga koo bàyyi noonu bu la neexee mën nga ko supprimer nan laa koy supprimer dama koy sélectionné damay taxaw nii ci fii gis ngeen cliquer ni mel nii ma taxaw nii ci fii bés bu baax clic gauche téye dawale ba sélectionné ko nii yaa ngi ba mu sélectionné bu bés clic droite bés fii ñu bind lan coupé bu defee ma koy daggal bu defee fii ma ñëwaat fii dafa nii sélectionné lii nga xam ne amul tu wax boo gisee revue presse yooyu ni muy gaawee man waa ji mën na koo wax nank par nank di jël temps am bu paree sax xereñ mën ngaa fexe ba dagg yëpp ba mu dagg nga xam ne am benn trace boo xamee ne ku koy déglu dafay jàpp ne sax mi ngi koy wax noonu la gaayoon fekk gaawee wutoon noonu waaye ci xereñu ki ko doon liggéey day fexe ba dagg yëpp espace yëpp mën naa ko dagg booy dagg na nga bàyyi xel ndaxte mën ngaa dagg ba dagg loo xam ne ba dafa ëpp waaye ngay jël rek diggante yi nga xamee ne gis naa ne amul wax mën na naa dagg lépp ba mu jeex ma jë wàññiwaat fii tuuti daggaat coupé bu la neexee nga bës contrôle X wala neexee nga bës clic droite daal di ñëw ci fi ñu bind coupé daa koy dagg man maa dagg lépp ba kii bi bu paree boo xoolee diggante yi daan am taxaw dootul am taxaw waaye dafay mel ne wax ji dafa lépp dafa jokkaloo su fekk ne yooyu jokkalul waaye man maa ko dagg yaa ngi gis lépp ma dagg ko ba mu jeex exemple bu la neexee mën ngaa dagg sax yéex na dafa bari am na yoo xam ne taxaw bi yàggut yi taxaw yàggut bu la neexee mën nga koo taayee dagg buñ ko dagg bu la neexee sans départ ci nga kii ni nga ko bëggee ba defaat nii nànk rek ba dagg yëpp léegi diggante bi bi mu commencé xëy na ma xool wax ndax am na wax mooy buur di seddal di tàngal kenn mënti ca tus wow curseur bi fii mu nekk ni lu son li fi mu nekk toujours rek boo bësee ok bi fii nii pour déglu son bi foofu lay commencé kon la war a def mooy dama koy jàpp nii ba mu jàpp mu bës daw ak moom dem ca commencement ba gis nga daw ak moom ba ca commencement ba ndax mën a ñëwaat xool sama son fan lay commencé cooroon xamoon na amul lu ñuy wax man maa sélectionné commencement bi nii daal def leen supprimer coupé da xool essai ba xam ndax dana wax cooroon xamoon nañ ko cooroon xamoon nañ ko cooroon xam bu ko defee fi ne bu ma sélectionné ab diggante nii li may sélectionné toujours rek moo essai pour déglu loolu rek mooy wax daanay tàngali ci mu dem ba tey ndaw su tuut ngay gis mu aw ci di way sengul tey nebbawul santal boroom ceebu boo xoolee diggante bi ma sélectionné rek moom la wax ji di dem waaye yeneen yu dul diggante bi du am wax kon
ma pare naa ci li may def léegi li mu war a def mooy lan mooy son bi bëgg naa def ay quelques effets mu xaw a am haut-parleur wala boog mu am tuuti écho yi ci am da ngay sélectionné lépp wala nga xool li nga bëgg sax exemple bu fekkee ne ma bëgg sélectionné lépp mën naa bës contrôle ak A contrôle A bu fekkee seen clavier dafay nekk français kon contrôle bi dafay nekk da ngay bës contrôle ak li ñuy woowee Q bi fi mu nekk bu fekkee nag ak clavier dafay angal na ma nga bës contrôle ak A bi bu ko defee daal di ñëw ci fii ñu bind lan effet gis ngeen fii ñu bind effet yéen a ngi gis ma dugg ci fii yu bëree bëri moo ci nekk ay inversé bu fekkoon dafay nekk ñaari son retourné yëpp ay silence mu noppi yëpp ay effet de l'écho filtre son bi dégg nga xam ne même bépp bu ci dugg rek am na liggéey yoo xam ne spécial yoo xam ne moo ciy nekk spécial yoo xam ne liggéey yoo xam ne moo ci nekk bu fekkee dañoo ñëw ci effet bii nii effet bi foo ci ñëwee fii nii daal di ñëw ci fi ñu bind leen écho gis ngeen fii ñu bind écho moo duggee nii gis ngeen fi ne lii yëpp ay façon écho la yoo xam ne moo ci nekk waaye nan laa def ba xam di ko déglu ndax bu ma bësee fii ma leen dégloo gis nga fii dama naan mënut a nekk gis nga bu ma bësee fii danga naan mënut a nekk kon nu may def fii ñu bind leen prévisualiser ci lay bës cooroon xamoon nañ ko ku tàngooru géttile xal gëlwaa bu mas tàng arrêté ba taxawaat fi mu toll nii bu ma neexee may déglu nank par nank waaye heure bu may déglu may wàccee par nank rek bës touche personnel mooy ci flèche yi nekk ci clavier bi wala ngay wàcc yaa xool fu la neex gis nga bu ma taxawee ci kaw bi nii bës lan cooroon xamoon nañ ko ku tàngooru géttile xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceeb cooroon xamoon nañ ko ci tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceeb mu dem ba tey ndaw su tuut ngay gis mu aw ci dugub sengul tey nebbawul santal borom ci àddina day bëgg a tukkeem dën bi moo jaxasoo am maa di am ñàkk paal am man dama meew lu tax ku ney jug di kaas naa gël wi ëpp na lool defal sa xel yàlla buur lu mu def da koo soow am sax ñu naan nguur gi moo sàggan ci mbir ma ko war ku naa bu doon man mu deñ nii leen ko day soobu mooy buur di seddal di tàngal kenn mën ci tus cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttile loolu ba nga ko defee fan fii ci effet bi ci laa ko defee boo ñëwee fi effet def ci effet de la ko bi yëpp ay façon la yoo xam ne benn bokk ci ak sa morom yoo xam ne moo ay liggéey la yoo xam boo xam ne bi cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttile xal gël cooroon xamoon cooroon xamoon cooroon xamoon nañ ko ku tàng ba tàyyee ba sa enregistré toujours boo amee ba benn liggéey booy liggéey juum mën ngaa annuaire fii fi ñu bind annuaire ñaari flèche yi moom loolu mooy seen njëriñ mooy dañuy annuaire même sànq bi ma sélectionné di coupé mën naa ñëw fi ma dagg fi coupé même fii de mën naa ko fa daggee wala collé ma ñëwaat ci effet fii toujours ci effet bi rek lu bare wala ci li nga defee tey sax xam nan boo xoolee li ëpp duñ ci génn dañuy jël foofu tuuti rek ëllëg incha allah boo xool fii ne boo ñëwee préféré cooroon xamoon nañ ko du tàngoor wu géttile xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceeb cooroon xam damay bës foofu ok rek damay tàyyee bës ok da bës bii nga xam ne moom mooy cliquer mooy génn ma génn xoolal fii beneen boo xam ne xëy na jàpp naa ne damay seet ñooy préféré cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttile xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceeb cooroon xamoon nañ ko ci tàngoor wu géttile xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceeb mu dem ba tey ndaw su tuut ngay gis mu aw ci di wéy sengul tey nebbawul santal borom ci dina day bëgg a tukkeem dën bi moo jaxasoo am maa di am ñàkk paal am man dama meew lu tax ku ney jullikaas yëpp ay façon voix la yoo xamee ne dafay def voix bi mu am benn effet boo xamee ne moo ciy am ça dépend ci bi nga bëgg yaa xool rek toujours rek cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttile xal gëlwaa bu mas tàng day tàngali ceeb cooroon xamoon nañ ko ci tàngoor wu géttile xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceeb mu dem ba tey ndaw su tuut ngay gis mu aw ci di wéy sengul tey nebbawul santal borom ceebu àddina day bëgg a tukkeem dën bi moo jaxasoo am maa di am ñàkk paal am man dama lu tax ku ney julgaas naa gël wi ëpp na lool defal sa xel yàlla buur lu mu def soow am sax ñu naan nguur gi moo sàggan ci mbir ma ko war ku naa bu doon man dañ ciy liggéey ça dépend ci li ngay liggéey
ba tey maa ngi ci kii moom moo xaw a bëri mu ñëw ci bu dynamique bi kii tamit boo xoolee moom it ay façon la cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu cooroon xamoon nañ ko ci wu tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu mu dem ba tey ndaw su tuut ngay gis mu aw ci di wéy sengul te toujours rek ba tey maa ngi ci effet délai mu ñëwaat fii bu fekkee ne écho yi ñu def léegi moom mooy bii nii mu ñëwaat ci bii moom ma xool fii pour réaliser cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu cooroon xamoon nañ ko ci wu tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas yëpp ay façon la yoo xam ne mooy benn bokk ci ak sa morom maa ngi ci fii cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu cooroon xamoon nañ ko ci wu tàngoor wu gétti benn bu ci nekk rek am na effet boo xamee ni du bokk ak sa morom cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàng cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu cooroon xamoon nañ ko ci wu tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali yëpp maa ngi ci bare effet ci effet bi ci fi ñu woowee effet de bi yëpp ci laa koy defee écho bi laa nekkoon léegi mën naa ñëw ci français bi cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu cooroon xamoon nañ ko ci wu tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu mu dem ba tey ndaw su tuut ngay gis mu aw ci di wéy sengul te im nebbowul santal borom ceebu àddina day bëgg a tukkiim bën bi moo jaxasoo am naa di am ñàkk paan am man dama am yow lu tax ku ney jug di kaas naa gën yi ëpp na lool defal sa xel yàlla buur lu mu def da ko soow am sax ñu naan nguur gi moo sàggan ci mbir ma ko war ku naa bu doon man mu deñ nii leen ko day soobu mooy buur di seddal di tàkk bi mu génnaat ndax boo ci okoy wul rek xamal na enregistré gu ko sa biir kii bi yaa xool ba gis bi nga bëgg cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttili xal gëlwa tàngali ceebu cooroon xamoon nañ ko ci wu tàngoor wu tàngali ceebu mu dem ba tey ndaw su tuut ngay gis mu aw ci di wéy sengul tey bowul santal boroom ceebu àddina day bëgg a tukki di moo jaxasoo am maa di am ñàkk paal am man dama meew lu tax ku ney jug di kaas naa gël yi ëpp na lool defal sa xel yàlla benn bokk ci ak sa morom xanaa nag yaakaar naa léegi exemplaire doy lii ci daa jigoon léegi cooroon xamoon nañ cooroon xam ay façon la ci effet ba tey maa ngi ci effet ñëwuma ci li ñu woowee cooroon xamoon nañ ko cooroon xamoon nañ ko façon la yoo xam ne fekk bësu ko ok bi rek toujours maa ngi ci effet bi yëpp ay façon la yoo xam ne benn bokkul ak su morom cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu cooroon xamoon nañ ko ci wu tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàng boo neexee mën ngaa génnaat ci effet ba tey ñëw ci studio bi mit am na cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu cooroon xamoon nañ ko ci wu tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu mu dem ba tey moom yaa xam ne moom mooy génn ci effet silencieux beeg filtre bi moo xoolee yëpp filtre yëpp ay façon filtre yoo xam ne benn bokk ak sa cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ci ki nga xam ne moom mooy liggéey kon pour ngir bañ a yaatu tuuti lu bañ a jël temps bu bari rek moom ci effet bi moom ci ñu defee filtre beeg ak effet mën a am voix bu am solo
comme yi nga xamee ne la ñu defee ci voix yi mu nekk voix yoo xam ne comme ci réduction bruit bi nga bu fekkee dafa amoon benn bruit moom bu ñëwee ci foofu tamit ma tànn fi benn noonu laa ko mën a amee ci bruit yoo xamee ne benn bruit du ci bokk ak sa morom mën naa koo dindi moom it boo defee nag man mën naa ko bàyyi nii man nii laa ko bëggee ma mu mel nii comme ku tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay cooroon xamoon nañ ko. pare naa ci nii léegi naa dindi sélection bi toujours boo xoolee mel ni xam ne mooy kenn sélectionné wu waaye heure bu ma ko sélectionné rek xoola boo xool nii mel gis ni lay mel wala bu ma sélectionné ab diggante nii wala bu ma ko liggéey 2 fois dafay sélectionné lépp sans départ léegi nag ban liggéey laa ci war a def mooy ban liggéey bi ma ko def mooy dama bëgg son bi buy wax ama beneen son bu ndaw buy wax ci suufam moo xam alxuraan la moo xam xasida la moo xam lu mën a doon naka laa ko defee damay xam nga insérer naa son moo nekk nii mooy li ñuy woowee lan xasbu loolu laa ko tuddee ma cliqué ci wax na moo nekk nii moo isin digul ba xam géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceeb mu dem ba tey ndaw su tuut ngay gis mu aw ci di géttili xal gëlwaa bu ma isin bam son bi son bi nag laa bëgg mu daw feene waaye nank ma léegi ma xool son bi moom ñaata minute la ma xool fii nii durée bi ngi nekk lan durée bi ngi nekk ma xool durée bi ma def tuuti mu daw géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceeb mu dem ba tey ndaw su tuut ngay gis mu aw ci di wéy sengul teyit nebbawul santal boroom ceebu àddina day bëgg 3 minutes jàpp 4 minutes yooyu dana guddul loolu nag ay 44 secondes sax daanaka mën moom lay toll léegi man damay ñëw fii ci son boobu noonu ma jël fi lu yem rek yaa ngi gis comme exemple ma jël lii mooy jël fii damay xool fii suuf gis nga boo xoolee fii suuf ni mu mel gis nga diire bi 46 la te bu ma ñëwee ci bii nii bu njëkk bi boo xoolee fii muy nekk lan 44 nangam léegi mën naa ñëw foofu ma xool ma jël fii 44 exemple maanaam lii rek laa bëgg jël mën naa jël fii 44 may xool fee ci koñ bi fee gis ngeen ni koñ bi fee ni mel 44 ba ci 44 rek maa ngi kànga ma taxaw léegi am na kara yowes naa ko maa ngi si 44 dama wàññaat tuuti te nag daal di leen bés clic droite bés li ñu woowee copier waxuma copier de copier nag boo ko fekkee copier mooy da ko dagg copier lay bés ma bés copier ñëwaat ba ci sama son boobu gis nga son bi mu nekk nii cliquer ci kawam ba mu ñëw bu fekkee ne lépp la bëgg ma sélectionné lépp kon yaa ngi gis ma taxaw ci daal bés lan du ma cliquer mais bés clic droite mu enu menu bii ma ñëw fi ñu bind lan copier mixer coller ma mixer coller fi ñu bind waxuma coller kese waaye mixer coller ma daal ci cliquer boo defee mixer coller nag fii da ko def 100% mais que ni bu ma defee mu dem xoolal bu ma defee ni muy def wala bu ma dugloo ni muy def cooroon xamoon nañ ku tàngooru géttili xal gëlwaa xam aneeraat xool boo xam ndax mi ngi ko di wax cooroon xamoon fi nekk kii na aneeran ba daal cliquer ñëwaat fa ñëwee lan mixer coller wàññi ko nii wàññi fii laa jàpp wàññi ba am taay boo xam ne jàpp naa dana baax mu ñëw ba ci ay 13 yooyu wala ay 14 ma ok ak diglu toujours da ngay diglu cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali waaye boo xoolee ku xamut man ma aneeraat daal lan copie mixé et collé moo yokkaat fii tuuti mu nekk ba fin exemple wala 19 daa def ok ngeen cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu cooroon xamoon nañ ko ci wu tàngoor wu géttili xal gëlwaa bu mas tàng daanay tàngali ceebu mu dem ba tey ndaw su tuut ngay gis mu aw ci di wéy sengul teyit nebbawul santal boroom ceebu àddina day bëgg a tukkeem dën bi moo jaxasoo am maa di am ñàkk faal am man dama meew lu tax ku ney jullikaas naa gël yi ëpp na lool defal sa xel yàlla buur lu mu def da koo soob am sax ñu naan nguur gi moo sàggan ci mbir ma ko war ku naa bu doon man mu deñ ñii leen ko day soobu mooy buur di seddal di tàngal kenn mënti ca tus wogul jugal farluwaat raamal te leen boo xoolee son bi jeex na kon man nii laa ko bëggee woon léegi nag son bi boo xoolee fi ñu toll nii lépp mixé naa ko ba mu jeex fi ñu toll nii bu ma ñëwee ci moom sélectionné son bi nii mu sélectionné wu bu fekkee ne xëy na son bi nii fii lay am nii ma amoon beneen son bu ma ci bëgg a jokk kon dama ñëw ba fi mu jokk nii fii exemple fii la ma taxaw fii nii yaa ngi gis dem xool ban son laa bëgg a yokk exemple son bi laa bëgg a yokk wala xaama dem fii ndax dinaa amat beneen son boo xam ne xëy na du bokk ak ñoom beneen son boo xamee ne comme exemple ma xaama jël satri bi rek xëy na dana xaw gudd sax waaye xaama jël rek xëy na baqara la
waaw bu ñëwee ñu jël ci tuuti rek fi ne boo son bi lu mu gën a gudd da ngay gis ne temps bi 45 secondes mu ngi ñëw dana gën a 10% yi fii ngay gis lu son bi gën a gudd léegi damay def son bi pour mu nekk son boo xamee ne son bi bu jeexee alxuraan moo ci tege waxuma mu nekk suufam di waaye bu jeexee rek moo ci tege bu fekkoon dañu bëgg mu nekk suufam comme ni ñu waxoon li nga def dañ koy sélectionné ñëw ci kaw son bi sélectionné son bi lépp def li ñu wooyee copier dem ci son bi def li ñu wooyee mixer et coller wàññi kii bi base bi ba nga xamee ne son bi ci kaw buy wax ci kaw moom nank lay wax maanaam du wax ci fond bi nank lay nekk dafay nekk xaar ma jël son bii nii am lu ma ci jël rek ndax dafa xaw a gudd alxuraan ji boo xoolee saatira moo nekk ni ma cliqué ci kawam boo xoolee ma déglu boo xoolee alxuraan bismillahi rahmani rahim alif lam ma jël lu yem rek dam daa ko teg fi nga xam ne bu jeexee rek moom moo ci tege exemple ma jël ay 5 secondes ba 6 secondes bés copier lay bés fekkoon na copier nag moom mooy que da koy jële fii exactement fii yu fële ma ñëwaat ci son bi nga xam ne ma laa defar léegi moo nekk nii mooy am laxaat p bi ma cliqué ci kawam ñëw fii bu jeexee nii ma cliqué ci nii gis ngeen bés clic droite mais maintenant clic droite lay bés ndax moo bësee baax da koy sélectionné ma teg ci nii mu jeex clic droite kii moo gaaw mais clic droite nank ma bés fii bii pa maa ngi doon jël mix collé wala ma jël mix collé lan laay jël collé kese ndax bu fekkee ne mix collé moo nga nank lay wax te man bëgg muy wax ci suuf na wala bu jeexee rek moom moo tege si daa dem ma def collé boo xoolee fi ne yokk na la ko fii fi ne bu ma xoolee moo nekk nii bismillahi rahmani rahim gën ci mbir ma ko war ku naa bu doon man mu deñ nii leen ko day sóobu mooy buur di seddal di tàngal kenn mënti ca tus wogul jugal farluwaat raamal te bismillahi rahmani rahim bismillahi rahmani boo xoolee lii dafa xaw a bëri man maa jël nii lépp dagg nii diggante bi di lépp ma ñëw ba fii laa mu yem fi sélection naa ko bës clic droite bës coupé ba nga xam ne boobaa da koy dagg boo xoolee da koy dagg nga diggante bi da ci bàyyi dama naa sélection naa lii tamit diggante bi di lépp ma ñëw ba fii yaa ngi gis bës clic droite bës coupé bàyyi nii nga xam ne moom son bu jeexee ne maanaam li ma jël fii dafa fii nii lay pusaan nii rek xool ndax bu jeexee ndax nu muy def farluwaat raamal te bismillahi boo xoolee diggante boobu muy nopp mooy diggante bii nii bu mu neex naa ko dagg voilà ndax day jeex rek mosoo si moom du taxaw sax voilà ma aneeral kii bi nii taxaw ci damay jàpp nii rek xëcc nii foo ko taxaw rek wax ji foo lay commencé ba fii cliqué bismillahi rahmani rahim mënti ca tus wogul jugal farluwaat raamal te bismillahi rahmani rahim alif lam léegi nag man liggéey naa li may liggéey léegi pare naa daal moo tax ma enregistré ko mu nekk son nga enregistré ko mu nekk son am na ay méthodes yu bari waaye man méthode bi ma faral di utiliser mooy que damay def leneen dama koy sélectionné moom son bi lépp ñëw ci fichier ñëw ci enregistré suuf fii yaa ngi gis ma xool fa laa ko enregistré maanaam ci bureau bi nan laa ko tuddee man tuddee ko exemple la voix exemple ndax xëy na tur am na benn tur bu fi nekk ndax dafa def la voix exemple yaa ngi gis defee fii nii façon MP3 bi moom fu ñu ko tànnee mu nekk MP3 mu nekk waaw mu nekk ça dépend ci ni nga ko bëggee maanaam naa ko bàyyi ci MP3 noonu ni mu mel noonu MP3 baax na MP3 bi xëy na nga kii maa def lan ok après maa def lan aneer fii nii après ma xool fu ñu la bind la voix ma xool fii ci son yi ma enregistré na ko ma xool fii la voix exemple ma xool waaw mi moo nekk nii ma teg nii ngeen ma cliqué ci déglu ba xam ndax dama defoon léegi baax na cooroon xamoon nañ ko ku tàngoor wu géttile xal gëlwaa bu mas tàng alif millahi raamal te bismillahi rahmani rahim boo defee sa son bi lépp pare na booy la voix bi lépp pare na après moo duggaat ne ci application bi nii boo neexee fekkee application bi dama fekkee ne comme lii ma modifié ne xëy na mën naa am dinaa ko soxlawaat pour ñëw defaat benn modification moo ñëw fii may def ko enregistré lan enregistré suuf jëmmi ci boppam dama la lay enregistré suuf jëmmi kii bi lay enregistré rek ma ñëw enregistré
enregistrer une copie exemple moo xam fa la ko bëgg a enregistrer yaa xool fan nga ko bëgg a enregistrer exemple ci bureau bi wala sans répartie man si musique la ko enregistrer daal di génn léegi bu ma génnee nii bu fekkee ne damaa am lu ma juumoon ci lu ma ci jokkoo wala lu ma bu ma ñëwaatee ci su ma ko enregistré woon dama ñëw ci musique boo xoolee moo nekk nii mooy la voix bi boo xoolee cooroon xamoon nañ ko ku tàng naru bi bii moo nekk nii toujours dafa yor comme forme kii bi lay yor gis ko ci nii bu ma dugalaat ci biir application bi dégg nga bu defee bu fekkee ne am na loo ci modifié wala loo ci yokk am na kii bi sax moo xool bii waam toujours dafa war a indi comme mboolem li nga xam ne moo ko ci defoon ci ay modification xanaa bi ma ko enregistré bu baax na war a indi li ma ko bi ma ko enregistré dama ko enregistré bu baax toujours boo liggéeyee ba ko enregistré da nga ko war a enregistré bu baax bu ko defee boo enregistré bu normal bu ñëwaatee ba amaat benn modifié boo ci modifié da nga ñëw directement daal ci modifié kon yaakaar naa mbokk yi lii la ñuy indiloon ci la ci wàllum Adobe Audition wax nañ leen ne leen bii mooy professionnel mooy bi mujjee génn moom boo ci liggéey moom it naa nga c'est la même chose que bi ni mu mel boo xoolee ni mu mel bu jógee ci itam boo xoolee moom am na lu ma ci doon modifié man toujours bu ma ñëwee danaa ma ndax ngay modifié wala ngay continuer mën a continuer te son moo ci mujjee woon bàyyi moo ciy nekk boo xoolee moo nekk ni moom boo xoolee mook bee xaw nañoo nuru waaye bii moo gën a efficace moo gën a baax moo gën a efficace moo gën a baax bii mën na ma génnal nii wala ci yam kon yaakaar naa mbokk yi foofu la ñam lépp loo xamee ne juum nañ ci wala ñu wax ci leerut ñu ngi leen koy jéggalu rawatina Sëriñ Bachir mi ko doon sàppal bari lépp loo xamee ne leer na ci loolu moo nekkoon suñu jubluwaay ci ndimbalu yàlla ñu leen di jéggalu bu baax baax wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu إذ جميعا الصراط المستقيم وبسعيد كلنا بلا سقيم لك الخطاب يا قريب يا مجيب يا من لي لا تغني خير مجيد هب لي وللذين خاتانقوا يا هدى لي خير مطلق إياك نعبد ونستعين فإنك المحمود والمهين دللتنا بك عليك يا رقيب يا من لي الملوك يا للصراط المستقيم هب لنا هدى